sëñ Cheikh Omar moo bëgg ma jottalil ko ñaari kàddu bismillah sëriñ bi. nee na ginnaaw ba ñu sante yàlla bu baax a baax nee na mu ngi jéggalu ci kàddu yi muy jël ci kanamu mbooloo gi. nee na mu jël ndigal ci sëriñ Pape Abdou Latif mooy Pape Kolle pour ñu ko xamul. nee na dafa bëgg sànni ñaari baat rek ci jotaay bu jëm ci safinatul qadiriya bii comme nu ko suñu naatoo ngay waxee seexal bu naama mi nga xamante ne mooy mag mi nekk ca bopp ba. nee na day wax ne seexal bu naama Cheikh Omar nee na lii sag la ci kër gi. nee na leer la ci kër gi. nee na barke la ci kër gi. nee na Njaasaan toll na jamono boo xamante ne saxla woon na lii lool yàlla def nag yéen ñi nga xamante ne yéen a ko sos muy seen sens. nee na lii barke la lii teraanga la. nee na comme nu ma ko waxee sànq rek. nee na képp ku jàngul alxuraan jamono ji jàngoo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkoo ci leneen lu gën lii. nee na suñu maam yoo ko bind bàyyi fi muy ay salaatu ala nabi nekk ay turu yàlla. nee na jotaay tey bu ko doon firi ni mu koy firee da ngay jël temu gàmm gi taawanu alal birri wa taqwa. nee na taawanu alal birri wa taqwa nga xool ko ak laylatu zikri bi. nee na ñaar yooyu da nga koy mën a tolloo la. dina indil tamit wa'tasimu bi hablillahi jamia. nee na boo xoolee kër gi kër yi mu ëmb yëpp daara yi mu ëmb yëpp ñëw nañ ci guddi gi kon nag nee na loolu sag la ci kër gi. nee na dañuy ñaanal yéen waa Safina bu leen xool mbooloo mi xool leen qualité bi bu leen xool bëriwaay bi xool leen quantité bi lu ci am solo gëm-gëm la pas-pas la te nag nee na lii seen dërëm a ko sos ba ngeen di nekk Maroc soxla woon ngeen seen alal pour indi ko sérité indi ngeen sérité boo xamante ne adduna bi yëpp jot na ko. nee na safinatu qadiriya tas na fu ne ci àdduna tas na fu nekk ci Sénégal. nee na lii symbole la boo xamante ne jotaay la boo xamante ne mën nañ koo yóbbu fu ne te ndam rek lañ ci am ñu ngi ci ñaanal yàlla defal leen ci jàmm te ñu ngeen fekkee njëriñ bi. nee na bis dina ñëw ñëpp dinañ leen dégg fu nekk ci àdduna bi incha allah yàlla leen ko yàlla defal. waaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Kunta Sidi ku dégg kàddu yi nga xam ne jógewul ci làmmeñ waaye ci xol la jóge yow it yàlla la yàlla ndax lii nga wax mënoon nga ko bañ a wax waaye li nga wax ni ëppoon naa bañ a wax jërëjëf Kunta Sidi.